Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci xale bu jigéen bi nga xam ne nii mu ngi ci TikTok bi muur bopp bi sol ay yére yu bon tatouage yaram bi mu doon vidéo bi nga xam ne nii vidéo bu ñaaw la mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo wala gan nga ci chaîne bi te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Xool musique bu di suuf non bokkuma ak ñi genre métti genre réew genre fatal Ferme-moi. Moi, je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne ni doon na vidéo bu ñaaw ndax tey jii nii man dama jàpp ne xale bu jigéen bi dafa jàpp ne muuraay mode la muuraay tendance la ndax yaakaarul na ne muuraay yàlla daf ko digal jigéen yu julliti pour ñu muur seen awra yi mais moom dafa yaakaar ne muuraay comme ni ngay tegee sa cheveux loolu la ndax mënuma comprendre yow nga sol sa yére bu bon jël sa yaram bi tatouage ko jël sa kol teg ko sa bopp bi ne yow da ngay def say vidéo di ko dugal ci TikTok. yaakaar naa ne xale yu jigéen yi nga xam ne nii ñu ngi nekk ci TikTok bi di def ay vidéo yu bon di sol ay yére yi nga xam ne nii doonul ay yére yu rafet dañoo ñàkk référence ndax Sénégal tey jii nii ñoom dañoo jël seen bopp bëgg a def seen bopp ay tubaab jël tubaab yi lañ jël def leen ay référence te ñun am nañ ay référence Sénégal dafa am ay référence am ay mag yi nga xam ne nii ay mag yu baax lañ ñun dañoo am suñu culture am suñu aada ndax Olof Njaay dafay wax ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom kon donc dañoo war a delloo si waat suñu bopp bu baax a baax xam ne ñun ay jeunes lañ xam ne ñun ay xale lañ te ay jullit lañ en plus ndax réew bi nga xam ne nii boo waxee ñu ne leen 95% yëpp ay jullit lañ mais ci réew boobu noonu ngay gis ay nit yi nga xam ne nii ñu ngi def ay jëfin yu bon ñu ngi nekk di def ay anytime di lëmbal di aj seen yére yi di def lu bon ñoo nekk ci TikTok bi di saagante ndey ñoo nekk ci TikTok bi di yàqante den ñoo nekk ci TikTok bi di sol ay yére yi nga xam ne nii ay yére yu ñaaw la kon donc réew boobu noonu seen jullit des na réew boobu noonu war nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax may digal nag parents yi nga xam ne nii ñoo yar seen doom yi ñuy surveiller seen doom yi bu baax a baax di leen xamal lan mooy seen diine di leen xamal lan la seen diine wax ak seen aada di waxtaan ak ñoom ndax jàpp naa ne xale tamit xale la rek boo waxtaanee moom xamal ko lan mooy àdduna am na lu bari li nga xam ne nii doo ko ci dégg doo ko dégg ci loo motif doo ko dégg ci lépp li nga xam ne nii lu bon la dëgg la nag xale mun nga ko yar ci kër gi nga génn mbedd bi yar ko mais dañuy waxtaanalaat jeunesse bi bu baax a baax ndax lii moom doonul lu rafet lii moom man dama jàpp ne ñàkk xam la rek ndax tey jii ne bu xamoon lan mooy muuraay bu xamoon lan moo ko tax a jug du ko booleeg ay yére yu gàtt bu nekkee da nga bëgg a sol sa yére yu bon solal sa yére yu bon loolu yow la concerné bu nekkee da nga bëgg a muural sa yaram nga sol sa yére yu jot loolu yow la concerné mais pas ngay bëgg di boole diine ak jamono di sol sa muuraay teg ci sa yére yu bon tatouage sa yaram loolu doonul lu rafet sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf